Sénéinfo International. Sénéinfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International ñu ngi leen di nuyu fas leen defal tënkub xibaar tey mardi di 28 décembre 2021 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. dëkk bu ñuy wax Pout Dagné nekk ci commune bu Notto Diobass fële ca Thiès foofu nag mbir mu doy waar moo fa xew muy daal ab soxna soo xam ne dafa génn àdduna te ñu ne nag moom géwél la ba tax daal ñu ne kenn du ko suul ci sëg yi nga xam ne kon ay géer lañ fay suul loolu nag indi fa coow lu rëy. ndax ñu ne dëkk boobu dañ fa aadawoo daal ñi nga xam ne ñoom ñooy géwél yi kenn du leen suul ci sëgu géer yi mu jur ak coow lu rëy nag ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy famille soxna si ak waa dëkk ba ca mujjantal ga nag ki nga xam ne moom mooy ndaw si sax dañ kaa mujjee yóbbu beneen dëkk muy dëkk boo xam ne foofu la cosaanoo foofu lañ ko denc ñoom famille ndaw si nag nee nañ ki nga xam ne moom mooy préfet bi daal daf leen ne nañu bàyyi ba lii di élection locale yi jàll ngir ñu mën a lijjanti problème boobu ci dëkk boobu. Thierno Lo di président bu conseil d'administration bu société nationale de gestion du patrimoine du TER di SENTER mu ngi woo sénégalais yi ngir ñu fonk te aar bu baax a baax li nga xam ne moom mooy train express régional bi nga xam ne tàmbali na daw démb. moom Thierno Lo nee na train express régional bi sénégalais dañ ko war a def seen moomeel nee na mbir mu am solo la te sax bu weesoo yombal bi nga xam ne dina ko yombal lii di transport bi dafa nekk daal mbir moo xam ne am na yeneen dëkk yoo xam ne bëgg nañ ko sax te mënuñu ko am. xibaaru bitim réew benn ponk lay doon muy fële ca Libye foofa nag ci benn plage daal la ñu fekk lu toll ci 28 corps muy ay nit yoo xam ne nag ñooñu di jël gaal yi la di tukki ñu ne nag seen gaal gi dafa këppu te sax nañu fekkee seen yaram ya muy waaj a yàqu nee nañ loolu tax na ba ñu jàpp ne daal kon seen gaal gi bi mu suuxee ak léegi am na ay fan ñu ne nag ci néew yooyu bokk na ca ñaari jigéen ak benn liir. dañ koy jeexalee xibaar sport gaynde Sénégal nag fi mu nekk nii tàmbali nañoo ñëw fii ci Ndakaaru fi nga xam ne fi lañ war a préparer pour dem fële ca Cameroun pour amal lii di Coupe d'Afrique bi. fi mu nekk nii nag lu toll 14 ci ñoom ñëw nañ ba sax tàmbali nañ li nga xam ne moom mooy entraînement yi 14 joueurs yooyu nga xam ne nag ñëw nañ ñoom ñooy Kalidou Koulibaly Abdou Diallo Pape Abdou Cissé Bamba Dieng Pape Gueye Pape Makhtar Sarr Nampalys Mendy Keita Baldé Lopi Bouna Sarr Ibrahima Mbaye Balo Touré Moustapha Nam ak Habib Diallo lii lañu indiloon tey ci ay xibaar dafa seen taw lañ jox dañu ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Seneinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Seneinfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Seneinfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.